benn instant. jëlal lii Oumy Diagne da nga koy xàmmee ni gis nga bu bois bi mooy pour bant bi nga jëloon keroog parfum ba bu ko pompé boobu parfum chambre rek c'est que ñoom yëpp lañ parfumé yëpp am parfum pour xet bi di neex gis nga ni xet bi neexee muy biree pour bant la soo mënul lire ngay xool ni boo xoolee ni gis bant laal ak yooyu Oumy yow lan la lu tax sa kanam gi fasu nii boobu mooy metti sa boobu dee metti dañ lay fay weer bu dee da ngay liggéey na sa bopp bi toj Oumy Diagne ku soxor kii ngay waxal nee naa la xoolal kaasee wuute waaye ku xëy guux xoolal le verbe long ça a été conjugué pour moi. c'est dommage pour toi. ma ne may ma ñii amoo ku la bëgg ngay xam naa la ni baqata man am naa ku ma. ma ne ni baqata nga mel ni yuut mag mu toll ni yow gis nga sa loolu nga sol marinière googu boo ko doon sol di mag lu di nga am ku la bëgg waaye bu na xëy nga sol robu naan ponto ilatéral ban di xale mere naa la trop yow dóora fay woo yëgoo bu soo ko daan mu naan ma ngoon yi bari nag ku koy guux mais yow guux nga lu bon yow guux nga lu bon mais nag yëfu meer di sol loolu nga sol yi robu xale yow lu tax amoo benn cër ci maman Aïcha daaro mag dañ koy respecté. may ma ñi teg ko place moo yabaabul ma yeb ko ah moo yeb ko comme que super la yeb ko war a yeb waaw continuer noonu yow foo dina jëm jot di nga gis fan nga man damay génn damay ànd ak dañuy dem ci VDN bi xam nga dañ fa romboon barki démb seen fa la maison de lumière de Dakar léegi ñu bëggoon jënd ay lampe pour kër gi ñu war a yow may ma neex mu naan kër gi ñu war a dëkk lampe yu ngeen fataal mu fay da ngeen di lëndam seen sëy bi du am ay may mën a tuddal yàlla naan ko ndax la toog ci kër gi li la maman Aïcha wax rek mooy dëgg nga mel ni xajamal sa tànk bi di dox rek bu ñu waxee rek nga sol say robe seen yi rek di direeku rek di dem rek del dem rek moom fay laa mais man zappicee may mun a zappicee Oumy Diagne ni moo sa famille fomp Oumy Diagne benn côté rek ngay fomp benn côté rek ngay fomp xam nga ko maa ngi ubbil kii bu naa la fekk Oumy naa la fekk saa bi bilaay naa la lekk salaamaaleykum. maaleykum salaam kii nu Serigne Faye waaw waaw maa def. ci loo ne maa mën a lay seet. may mën a génn na tase wala non gisuma ko. waaw lan la te damaa seetlu ak yow ni nga xumbee actif non du dara bu dikkee ne ko Serigne Faye ñëwoon na fi. loo bëgg a def ëpp naa def non bàyyi ma déedéet taxul dama laa soxla xam nga tax man sama problème ak yow du war a sori parce que yow de mbërki démb Ndiaye daje nañu xew asawaar bi gis naa ni nga doon def ak man mais may mën a may seet nii man sama géer juddu la sama maam ak maam ñoo àndoon moo tax mu ñëw di ko seet comme mënu ma ko gis nag bu ma fi nekk def histoire du ma def benn problème damay delluwaat non non doo fi def histoire taxul ma expliqué la roof yàqul jën bu jën ba nagul gis nga sa diggante ak asuwaa la mu raakem nen la mun a jax seeg na tam ganaar sulkat du ko teree feeñ c'est que loolu man entendu la woon mais tey dama laa soxla bu dangereux ji copain naar lan am fii maraanu naar boo xam ne xaalis la yor cartable xaalis te da koy maye rek fii ci kër gi maa la ko wax léegi anam muy ñëw nga toog xaar ko bu ma la mere nag mais yow sama ma jom mbaa jóob ay sa ko sa bopp sama fan maa ngi doon nañu saa xawale seen bàyyi la joor a ngi ci àll lu jóob do fan jaligee booy doog maa njaay nuy naa la ma jëmbaaj ay sa taak ko di samba ak fan maag joor juróomi li ngeer lañ saa xewaree seen baay la joor a ngi caal ku li joor a ngi ndoo fan fal fatim ngay cala ma samba yaa sin gis jàmm ko du samba doo développé may na am kii naa ne doo développé tons wuy ma sa kase bi foo ci toll yii dégg naa bu génnee tukkal jamono promotion bi nga way ci asawaalo mu Gambia mu Mermoz mii kenn du asawaalo waaw kaset bi mu daaroo maa ngi ci kawam xam nga kaset bi mu génnee dafa def bëf waaw ñoom DJ Prince xam nga wax nañ ci lu bare moom ma way ci woon ay sawaalo waaw moo tax ma bëgg dafa xam sama gëdd di ma ko jox prochaine kaset bi nga way ma ci man dara mi bi ma dara prochaine kaset bi may mun laa ci moom laa ci wax na peut-être naa ko pare dum naa studio ba génn may mun na la ci way may mun a nga ci way dugal nga ci sama tur may mun a loolu ni ñu ko liggéeyee moo tax may mun a daal lañ ci way lu tax gars yi ñoo ko liggéeyee noonu xaw ma nu mu demee waaw may mun a di sama xartu xol boo way may mun a doo way daal daara tam bu tëkkal sa bopp nag may mun a nag may mun a tamit daara may mun a mooy baatare di jëf may mun a mooy baat dëgg naa man day
maaleykum salaam. waaye ci loolu am nan gan. nam naa la waa jéegi Arma Ñaay. waa daa. dañu ko jox ma. waaye la nga jox ma ëpp ma nga ne. waaw. Adja nee na ça va bien. ça va merci. naka mbiri. comment vas-tu? bien si jàmm. ça va. benn place. yaa ngi ci jàmm. ça va. ça va. yow yaa ngi la Arma Ñaay waaw damaa xam ne fi ñëwoon gees gees. waaw dëgg neexul de. Arma Ñaay lu koy. Arma Ñaay rek. kontaan naa ci yéen. ça va ngeen def. ça va bien merci. yaa ngi ci jàmm. yàlla bu baax lu ki ngeen ko teg géwélu juddu may mun a la. waaw du moom kooku excès mbaa li nga leen wax yëpp préparé ngeen ko. mi ngi yàggay baax seeni feem ak seeni façon tekk gii nag. ah yow yaa ma gën a xam. dëgg neexul yow xam nga ne man jamalaa kenn du ko solal ko ket. waa day njool fekk nu ma njool nee. dëgg neexul man rek ci kooba ci njeer. man rek ci jeeg sox soxóor. mbaa naan nga sa ñaari doom buy fuur. dama xoolal ñaar laa xolli tey naan tey lu ma ci xam nga laa ci boole xëppoo sama siwo. asib lii da la yàlla dogal. yow nag. man sa xol nii. ku ma ci ne jàkk su ma la dee nii du ma wax de nii rek nga xam ne ma wax. dangay joxe mu existé. nii ma dara. topp leen ma sàngara biir bay mandi. rof yàqul jën bu jën dana ko. yaa ko tere ñetti tons ñu ngi ñor. baa bu rob ba amul suuf. suuf rek du am suuf du am suuf. yàlla bu mu xajam. waaye yow def nga de. mais daa jox nga ma nga de. En fait, on voulait équiper notre maison. Donc du coup, on fait dire un jour quoi. C'est la maison de lumière de Dakar. C'est ça, non? Oui, la maison de lumière de Dakar. Donc on voulait savoir si vous avez des propositions à nous faire. en tout cas rafet na trop macha allah. merci beaucoup xaw ma lu mel ni am na Dakar. bëggoon na ko ci on a des enfants de chambre. Donc il y a une bloc de chambre. Donc ici c'est des abris. Moi dem ci couloir, fii escalier. mooy abri bi mooy kon genre bi. Donc yii mooy dem ci salle de bain. genre bi. voilà léegi salon. Donc on a une large gamme pour comme le donc am na modèle yëpp ça c'est des lampes en tout cas macha allah. jonga may jéeg laa lay tegal de. du ay foto du ay caaxaan. kenn du yéen. yéen a ngi jonga ma ba si bur. gis nga tudd Serigne Faye bala nga xam jonga ma dëgg. mu mën foofu ba daaw. waaw mais loolu am loolu am. non macha allah vraiment ëpp na. ma ne ko Kumba Joob a génn ci man. ñibbil na la gànnaar. lii de la def ak man. ñibbi ngeen gànnaar. man sama mi banaan si jógee ba Mauritanie. moom la fa rek dama solal teeru sa. ni la nga gànnaar. lii de la ma def. kii waa ji bu ñëwee jooy. di rek ay. waa jooy looy jooy. dencal say jooy. dam ni mooy sama defar waat defar. foo jëm. kii taa sonné. kan moo la sonné ni la ummi kaay ubbi. ooy doxal fooy ngay mel ne wàccu nii. ummi dinaa la taal. laa ilaaha illallaah. Asalaamaaleykum. maaleykum salaam. Yaxya Daara ngi. Libas. yaa way ni Yaatal xeer. laa ilaaha Yaatal maadu. yàqal xeer kay. Kalku saa yi. Merhaba merhaba. leen di nga sañ sa. mu ngi nii naar baa ngi sañ nii. sa féroce la nga ñëw nag maa la ko wax. Bayni Layla wa Naara Layni. ونار ليني تنبر مزيني تنبر مزيني ليلى ونار ليني ونار ليني تنبر مزيني تنبر ما نسأل الله والله Yaxya daal man kontaan na trop. kontaan na trop xol bi sedd na guy. merci li mu doon wax ci man jigéen Sénégal yëpp. man gis na boobu. man bëgg na jigéen bu rafet. mu sol bu yu bu rafet. moo tax ñu def nii. xoolal bi. dama xam ne bu tani nga jóge rek. ma génn leen mal fa ñu ñibbi gànnaar. ma ne ko lii da lañ def. bi ma tànn su la neex. am na problème su man xam ndax day jël bii wala day jël bii. bu la neex. jërë ñaar yëpp. mu jël ñaar yëpp. jërë ñaar yëpp. loolu dina ma neex. wallaahi. xoolal. man xam na lu def na am lu mu def ak yow. maa jox ci bi. waju kii gaaw na di yow. waju li bareegul. kontaan na la. li nga def. man la ko jox. man boo ma jëlee. xam nga doom bii fuur. man xam na boobu bu baax. ñaar laa ci wut. xooyal benn naan xooyal benn jox la. ëpp naa def ñu xëppoo suñu si ba. da ngeen di fuur de. man koo ba jinjeer bii. jéeg soxoor bii. dootoo ko defati. man rek. yow nag
man soxor kele dama lay détacher pièce par pièce nga yaakaar ni pare naa ma dajale war la ba nga baax ma aayoo ne la lii de laa wax maa bëgg Njalbeen nana taagulaani laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah musin yokk leen gëm sama naar baa ngi tulde naabe jabi golle sama naar bogge naabe jabi golle sama naar jarige boy doon ma njaay sama naar baa ngi gàcce daaw li gis ni daaw bàyyi li ngay def daaw lii laa la waxoon bi may doog a ñëw di yow xel ay safa danga koo sirig de te da koy saxal waaw Pire dëpp la neex na neex na trop bi mooy fa bii mooy njar bii mooy siritu zëzal zëzal Kumba Lawbe sama naa soxor kele pardon boo amee ganu naa man maay géwalu Maymuna man maa ñëw fes si Maymuna yow da moom dama dul may xaalis yow rek seet rek leen ba may yow ñëw mais ma sœur kii lay wax naar bi ma ni man maay sëñ Fay naanaan artiste ñëpp xam ne Sénégal ma génne cassette kañ lay noppi tons man naa la fi doo xaar ba ma defal ko Oumy noo def ça va sama géer dafa génn fu mu dem dafa génn ñuy wax nag fii ci biir ñan la daara ak ay gan déy na xat yaa ngi ko yëg xat déy na xat waaw ñëw dama xew dama laaj kan moo la woo kii daa sonné Adja ak sama géer sa géer new fi nekk fi mer naa trop nga ñëw nii mel ni ñuy ñàkk naan nii dama nga ñibbi lu xew fii dama am ay gan sa yoon nekk si say gan lañ yow waaw yàq ya daara bii ban la ah kii benn géwél la rek mu dëkk ci koñ surprise la mooy géwél yi nga xam ne dañuy wër ay xew suñu wëree xew ba sonn amuñu ko ñu fekk jigéen ju toog ñu ne la marié ñu way la mbaa ñu ëmbal la ñu way la nga ngénte mer naa trop dama ñibbi yàq ya daara eggalee li ngay def daara man géwél moom ma gënal def yàq ya ñoom dañoo complet àlla mu naa may géwél man tuuti rek xol bi defal ni tuuti rek may ma tuuti ma xol bi yow doo ñëw naan ndeysaan ay yàq ya sama jigéen yow bu mu xëy ñax na trop ñax na trop tuddee naa la ko yow nu mu tudd Adja Fall Adja Fall li may xëy ñax na lool ñax na lool àlla bu naa man nii lay def ay fa ba siif sàmm yi nga demal ñibbi Adja naar waxal ak ñi man ñee laa la may borom mën fay Adja Fall di day gaaw Adja Fall indi xaalis Adja Fall oui Ina ñi bari na de indi xaalis merci waaw bëgguma kii bëgguma Adja Fall charme na li deewaat yàq daal man mi ngi ànd ak moom jërëjëf doo naan soow yow doo toog ñii laa leen di la yàq man mën fa mu ngi nekk Mauritanie mu woon mën fa man fa la wala mën fa man bii la àndal kay naan doom bii fuur yow mun kii jox maa ngi ànd ak moom daaw waaye doo toog Adja Fall tambul ma zayni layla wanaara layni wanaara layni sambul ma zayni wanaara layni sambul ma zayni layla wanaara layni man daal li nga daan waaroo mbay man daal jommi naa di day bëgg dem rek di bëgg ku mu topp xefam yooyu di mel ne bala taxaw buy dem mu dëkk ko jam muy ñibbi yéen lan war a jam ay xef ngeen ñibbi daara lan la may leen nañ neex mere naa leen trop xam nga leen lan yéen dóoroo leen fayoo leen yëgoo leen bu soo leen ko daan yéen ana seen jonga ma fu ngeen ko utiliser daara yow yaa ñu sant lii yow tam yaa ñu wax ñu sol mal fa def nañ fem ba sonn dimbali ma kii nee na mël fa bu du feemam ndokat la bëgg mais su ma leen waxee ngeen sol mël fa dama bëggoon beneen tik tik feeñ comme bëggul mël fa ngeen génn ay feet ana coppataana bii ñag ragatu xam nga ñun dañoo comprendre gul mbaraan mi nu mu demee yaa ngi comme ñu ngi si doog a dugg léegi da ñuy teg ci yoon bi rek man aw ma jot di teg ci kenn ci yoon bii moo ñëw def ak biiñam yii muy def waaw jóg leen ñu junne ngi passé leen ko ku ne 2500 daara junni nga ñuy jox mën na dépasse ceebu kay tax dem na tey leen ni nga togg ci añ boo demee démb ba tey lekkoo leen moo tax ngeen feebal nii tey leen ni kër ga dara newu fa nag daara ñun dañoo yor njaboot nag daara am ku ne junni ay togg daara ci xale ñaari fan la dépasse ñaari fan la 5000 francs jóg leen ngeen mel ni ku bëgg kër gi nii jóg leen mel naa trop
jekk ba bëgg a ne te utiliser woon di ñu woon mën naa maa ngi ciy réfléchir woo ñu rek. yow tëral nii mere naa la trop dara après di ñu woo. doxal fooy yow moom doom buy fóor yow bëggoon naa la teg ci fili ndax gàtt sax nga te yaay ji du ko wéccal njool mu tooy mais amoo benn fee di ñu woo di nga ma woo daara. maa ngi réfléchir di nga ma woo après. dinaa ci réfléchir demal si dox yi mu naan ka xoola jekkaay yi xoola seen forme yi lii bu ngeen ko utiliser woon du ngeen toj dëkk beeg feccum gannaaw ñii mën naa am trop Maïcha. waaw man maa la woon nag pour ñu waxtaan. waaw xam nga sama diggante ak ñu bële passé bi ñu jàppee sëy bi. dafa amoon gàllankoor. dëgg la moo tax bii paa bi ñu ko jàppee. ñu ne dañ koy def ci sutura. nga xam ne kenn du ko yëg. léegi nag jàpp nañ ko samedi bii di ñëw. incha allah akim dina yónnee. ñu may ko soxna. léegi akim daf ma joxoon xaalis. ndax dana samedi bi ci topp. dafa bëgg ñu def réception bi. su ko defee lépp gaaw rek. mu mën ñu muur ma. ma mën dem këram gi nekk Ouest Foire walaay sëy ji. moo taxoon temps yëpp nga gisoon ma doon jaabante ñuy jënd ay affaire pour décorer kër gi. te dama bëggoon pour bu fekkente ne xam nga kenn kuy jaay robe de mariée nga boole ma ak moom. mu jaay ma robe su ko defee ma préparé yi may préparé balaa samedi. léegi nag li ñu waxtaanee fii. damaa bëgg ñu gas fii ba mu xóot suul. parce que bëgguma daara yëg ko. sama doomu ndey la waaye bëggul akim. sama diggante ak akim bëggu ci dara. dëgg la. te man bugguma ko koo wax ndax dafa bëri lijjanti wala mu ciy def dara affaire bi di am gàllankoor bu ñu takkee nag ba ci suba ga bu ñëwee dinaa ko ne daaru yàlla dogal na kat akim takk na ma xam nga dootu ci mën na ci dara bu boobaa waaw mu ngi noonu bu dee man rek bu ci am xel ñaar borom sutura laa te xam naa ko dëgg la mu ngi noonu yow bu la dara naqari déggal tënk yu dëgg la waaw yaa ngi fàttaliku ba sa ba akim njëkkee yónnee dañuy préparé pour dem ten wala ne sa nijaay ak sa papa accidenté nan daaro dey bu dee man la rek rafetal njort du ci xam dara alhamdulilah man xoolal damaa am sutura bu la dara naqari kay xam naa ko ñaareel ba am naa sama benn doom boo xam ne Adja Ombilico robe de mariage yu mucc ayib lay jaay gis nga kooku ku mu solal mariage xoolal sa sëy kenn du ko lijjanti sa jëkkër du dem fenn ci sa côté lay toog ndax robe ba na mu taajoo gis nga jigéen ñi da ngay négocier rek wàcce sa bopp bañ a mer bañ a kedd. Ne sois pas avare en sacrifice en amour c'est simple mooy secret bi. non man kay j'ai eu chaud man dama nawee gedd ah. non da ngay wàcce sa bopp gis nga tey bi am nga li nga bëggoon. en tout cas mais bon après ça va après ça s'est bien passé ba sama sœur bi sax finalement mu jox d'accord. ah bon. si dem na ko seeti temps également. waaye félicitations ils ont mon bien frère. parlé jiboo waxtaan ba après léegi ça va instant bi kañ tax rek laay xaar. très bien ça nekk jàll si leen. jarul ñu lay coacher. allô. oui. hey Enrico. mais comment ça va mon frère. ouais je suis là xoolal te imagine devine kan la nekkal. non xaaral ma passe la ko ak kii mon frère. c'est lui. waaw mais aka xam nga yow depuis quand tu es là. si man maa ngi fi depuis longtemps maa ngi fi ñëw naa man yàgg naa fi pratiquement oui yàgg naa fi trop xam nga man la mën a yow dama ñëw concrétiser xam nga jàll si leneen. si noonu la demee effectivement man yow maa ngi préparé ay bagages nii sax man yàgg naa bay préparé marié wu heureusement que tu es là sax si je te promets non yow du ma def ni yow xam naa yow bokkuñu yow moom xam naa ne yow moom mais dis-moi tu fais quoi ce soir waaw léegi nañ def benn affaire on va essayer de voir si on peut se retrouver quelque part man yow ak Sergent ñu toog waxtaan comme ça ñu daale madame sax waaw ñu daale madame ngeen xam ko benn yoon si bien sûr t'inquiète pas ok amul benn problème t'inquiète pas on se capte tout à l'heure après dinaa wax Sergent mu tëdd la kii bi y a pas de souci on se voit après ok Dio jaayëf merci grand ok à tout à l'heure yeah mon frère amène-toi man ñëwal rek soo ñëwee après da nga bëri wax soo ñëwee après on va finaliser tout ça ñëwal waaw ok mon frère brusquement ok. Cey Enrico moom tey la ñëw nii wala. man daal suñu toogee ñun ñëpp nañ lijjanti loolu xam nga lan la ñuy def. xaaral ma ñëw échappé dem gàlle mère préparer tak rapidement ñëw ñu gisee. non. waaw léegi xam nga ñu def léegi ban la ñuy def bés ka demee quoi. non brusquement léegi nii. damay dem changer rek après on se capte. pas de souci léegi maa ngi woo madame expliqué ko. ok mon frère. et puis on se voit mais yàgg di nenga non t'inquiète pas. ok à tout à l'heure. ok Dio. ok bye. moom mooy woote sax
allo waa Akim waa maa ngi nii kër ga. mais dis-moi tout à l'heure on va sortir hein, parce que faut ñu dem jël benn pot ak sama gars yi nii vite fait. tey jii. non mais vite fait la rek vite fait t'inquiète pas. aywa mënu leen woon wax ñu bàyyi ba demain wala après demain man maa ngi ci sama affaire yi di préparer. non mais vite fait la rek. waaw d'accord amul problème. ok pas de souci bye. waaw ok donc à ce soir. allez bisous moi aussi ok. moom mooy woote sax dafa am ay xaritam yu ma bëgg a présenter ay amis d'enfance am. waaw xaaral ma sama sax. waaw bu ñu fa jógee nga dem. waaw. Babacar nit du dëgër bopp barki démb laa woo Akim téléphone di wax ak moom mu tontu ma tontu bu gàtt raccroché ma au nez te musul wax ak man noonu maa ak yow nag dañoo bokk ndey ak baay moo tax ma am fitu wala di wax ak yow du dëgg ñi liñ ma def moo gën a metti fuuf sama problème sëy ca la commencé ci ñoom ba ni mu tasee te teewul waxuma dara Akim ndax bëgguma benn complication seen diggante ñoom ñaar dama bëgg loo jàppoon nga bàyyi ko nit du dëgër bopp. am Collé yow dama yaakaar daam lu la dara yow dafa mel ne femme bi yow ak Akim daam lu mu leen jox lu mu def ci yéen. joxuñu dara. si parce que loolu laa gis ko yow déjà femme bi moo tas sa sëy ëlbatig waaye ma koy bàyyi muy duggaat ci Akim léegi yow loolu moo ko defoon yow amul leen lu feneen foo mu mën a dëkkale ah. du ma la dëkkale fenn. si di ma mën a dëkkale fenn yow li nga wax xanaa déggoo ko dere bi daw ci yow mooy daw ci man kon même chose la ak Akim suñu frère la waruñu ko seetaan muy dugg ci femme boo xam ne kenn xamu fan la jógee xam nga li muy dund femme boobu léegi man naa ko toog ni seetaan noonu du ma ko def dinaa ci dem nag ba lu ma ci góobee gar lu leer nag laa lay wax. Babacar nit du dëgër bopp. encore del dégg ay wax dégg lu ma wax la du ma ko seetaan jaru ngay incité du ma ko seetaan muy dugg ci famille bi noonu du ma ko def dinaa ci dem ba lu ma ci góobee gar lu leer nag laa la wax bu may woowati ci yooyu nag. Babacar yow Babacar. non may mun a dañ ko war a tëggal wante topp goo takk ma takk ma fase ma rek waaw. So you have a very comfortable house. It's beautiful. I like it. Nee na sa kër gi daa rafet lool. Merci beaucoup. But see, it's so beautiful. I'm so happy. Thank you. You know, been through a lot of stress recently. You know, the country back home, Gambia, is not really stable. You know, but thank God it's Wheelbarrow. You know, where people are finally liberated and we are free. But right now, all I want to do is just be happy with you. Nee na daa kontaan trop yaay affaire yaa jëme bi nu mu demee ni mu tombé comme ku mel ni yow. Fan nuroo ni muy aljana daal. Déedéet kay. Waaw mu boole ak seen victoire bi nu am yaayaa tuxu noonu. Waaw. Yaay jam dafa féroce naqaree yóbbu. Cool, but for naqaree yóbbu. Mais tout est bien, c'est fini bien. wala li nooy xoon jeex na la ca suuf nee na may moom kay comme yaaya jàmme dem na ci jàmm ak salaam. waaw nëpp daan sant yàlla mbir mi sedd na guyu. waaw Baro toog dal ak jàmm nag. ndax man ku ma mus ni dal jàmm dal nga ak jàmm. loolu moom dëgg la. merci beaucoup. She's so happy. waaw nee ko nag kër gi daanaka mën naa ko moom ma fee héberger woon sama benn xarit jox ko benn pantre bu féroce nii mais sama xarit bi dafa dem ba commencé agressif topp benn góor naan ko takk ma ba kooku mujj na sonn ni ko dinaa la sarax la rek takk la ci wërsëgu kooku nag mu jëlal ko benn kër jëndal na ko kër day tuxu pour wax leen yéen Gambien yi ñi ñëw seen mbokk yi fi dal ak ñëpp mën naa leen a héberger fii fanu néew ñu takk ko mu dem ma jox kenn néeg jox la néeg bu mag bi néegam moom ngeen nga dëkk fii. loolu moom nee naa dégg. Yeah. She said she live here with one of her friends. Okay, but where is she? Her friend went out, but she's going to get married as soon as possible. Okay. So he would like for us to come and live here. You have 2 rooms. To live where? Here? Yeah. Are you kidding me? Dina ma ne. Kon neex na. Dina ma ne. Dina la ne. Kon jeex na dalal ak jàmm ci kër gi. moom kay li la ci xaw a naqari rek mooy kër gi dafa am lu ci laxasu dama fi am bor boo xam ne ci sama diggante borom kër gi la mooy kër yooyu ngay fay bu matee nga moom kër gi dama deseeg borom kër gi 350 000 ci kër gu toll nii mu ne ma soo ko fayee moom kër gi waaw problème boobu comme ñëw ngeen bu ngeen ma ko fayalee rek ngeen dëkk she says she have to pay some rent here for 350 yeah 350 see your face and that's nothing that's easy cheesy money that's easy money da ngeen a baax te mën a joxe merci moom na ma fàttali tur bi encore. Basic. yow. seen tur yi du neex a jàpp de nee na day rab doo ko wax mu ñamal ma ci. Oh, okay. So you want to hear something? Would you listen to me now? Would you care for me right now? Bizarre. Yeah.
Cause everybody wants somebody. Somebody, Will you listen to me now? Would you care for me right now? Somebody. Everybody wants somebody. Say what? Somebody. Yeah. Somebody gonna be needed. You know me? No, somebody be like, it's you I need. Tell her I need her so much. You know what I mean? I need her so much. An bay dégg Souleymane sama doom ji fi nga génn rafet na. waaye lii ci rob rek. li ma la doon wax. na dem ci ombilico ci rob rek. jar na 14 milliards sans wecce. xoolal li nga rob. ana bouquet bi. ak dàll yi. xoolal. téyel bouquet bi. soo paree sa xarit boo ci xemmem rek sànni ko mu topp ci yow. xoolal dàll yi boo ko ci tegee fii looy waxati. An bay dégg Souleymane. kontaan naa ci yow de sama doom ji. couronne baa ngi nii gis nga. fi nga génn. waaw. te xam nga ne foo ko defee Sénégal jëm kanam. maman yi si lii rafet na. An bay dégg Souleymane sama doom ji. xam nga ne yow boo defaroo di dem boo defarul dem. yaa tax jooyu ma doom. billaay yaa ma tere jooy doom. jërëjëf Samb. jekk na torop. jërëjëf Samb. xam nga lan laa bëggoon maman Aïcha dama bëggoon ñaari robe yi ma jël ci benn comme ça su ko defee bu ma solee bii ba ci suba gi ngoon gi ma def bi kon de nga def fi ko lu fi kenn mus sa def nag An bay dégg Souleymane kon de nga battre record bi lii ci robe rek bii laa bëgg a sol ci suba gi waaw bii dafa rafet xoolal bii xanaa boo sumeekoo bi ngay xëyee waaw ba ay ngoon nga sol bii ba ay 23h nga teg ci bii. kon da nga bëgg ma jël ñetti robe yi. jëlal ñetti robe yi def lu kenn mus sa def ci Sénégal. te sa xol seet li nga bëgg laay ma ne la sama yaay. lii boo ko fi defee def lu fi kenn mus sa def. cam bu keroogee di nga xam ne maay sa yaay. ba ma làng rek ba jàkkaarloog waa kër ñoom Akim. billaay bu keroogee di nga xam ne pom du ma romb paftal. lii sama mariage ak Akim maman Aïcha warta sedd nag. waa jar na ko de. dëgg yàlla Akim moom vraiment. dafa mel ni si ngom banaana xale yee koy wër waaye gaawal sëy bala nu koo nangu ci say loxo loolu rek laa lay ñaan. waaye nag man la bëgg yàlla dogal na man la bëgg moom. waaw waaye jigéen ñi saytaane la bii de moom def ko ci mbuus rek ñu dem. yow lu ma la woon nag loo affaire yu cepe bi. luy cepe. cepe mooy gars yu bàyyi. ci xale yi. waaw ñun loolu la ñuy wax cepe. yow kay wax nga dëgg sa ku say morom jari bay boo jaroon bay. man bu ma fi ñëwee ba léegi gis xale yu bàyyi rek di ma romb rek. dootoo ko defati. noppi ma jox la benn cepe léegi cepe bu dangaros. waaw kontaan si yow maa Oumy Diagne. Oumy kaay. cepe bu am wërsëg boy. bu ñëwee bul jaaxle dafa bari wërsëg. bu ko takkee de damay ragal nga am ay milliards ba ñibbi Gàmbi doo namati dara. xam nga Aïssa Samb la tudd. Oumy. thank you. kii la. kii la waaw mën naa la ko may dafa sangoo bu day liggéey nii mais bu sangoo ba sañse jigéenu wërsëg. nga bari xaar wërsëg. dinañ si wax. Oumy dem looy ree dem. yow looy triste ni. Daaro du kii. du kii. man cepe yi ma bëgg du façon cepe yi. pourtant classe cepe laa bëgg. xaay classe cepe. waaw. pourtant moom wërsëg a taxoon ma may la ko rek doo xool visa dangay xool alal jim la mën a jural. She just got me attracted to that hair boy. You know what I mean? sama létt yi neex na ko de. I'm not gonna go home. dinaa la lijjanti beneen cepe mais nag cepe plus cepe égal xaalis. loolu du problème. xale bu jonga ma xaalis sa koy fay. su ma génnee xaalis dina am cepe. ëpp na. waaw loolu du problème. loolu. na neex su ngeen ma joxee xaalis ma jox leen cepe yu mel ni doma daa bu leen. xale yu jonga may nekk aar solidarité. kon loolu du ñu boole. What's the issue? Money? Tell her it's not a problem. dégg nga loolu ma la. mu ne ma xaalis waaw na ma jox. bu ma joxee naa la may xale bu jonga ma ba si bur. maa bëgg si bu la buuga. This is 100,000 CFA. But it might not be enough, but tell her I'm going to the bank tomorrow. I have to make some changes. I got some dollars in the house. nee na 100,000 bi la fi am. nee na nga téyewaangul su demee si hôtel bi suba mu dem si banque bi wéy ci xaalis bi andi la 300,000. Yeah, you can. samay ram bang ne ko merci beaucoup. ma joxe 400,000 kay moom dootu ko defati. suba nga koy weccee ko. c'est sûr. Tomorrow I'll give her the money. It's not a problem. dégg naa yéen Gambie amoo leen caaxaan de. It's not a kon problem. nice. léegi kontaan naa. Yeah. You know. ma ne ko ak sikkim bu nice mu ngi mel ni monsieur Kins de Kins. waaw lu muy jege ah. You're beautiful. I like you. Like You don't tell her I like to marry her. I Xaaral can ba stay suba. here, right? suba
ngeen ñëw bu ngeen indee xaalis bi ngeen ñëw man nii nii damaa amul jot damay dem ci Cheikh Mbaye Sarr Cheikh Mbaye Sarr laa jëm. Gunaas damay dem damaa dajeeg yéen improvise nii ngeen dem ba suba ba xaalis bi ñëw. ngeen ñëw ñu cëppe ba mu naaj ma indi la yeneen cëppe. maanaam ñu làng am daal. ñu làng waaw. What's he say? She said we should go until tomorrow and come back. Oh no, but I thought she said we could stay here. Mu ne la. We could tomorrow when we bring the money we stay. lan la wax. nee na daa yaakaaroon nga ne ñu fanaan. fanaan fan. fanaan ana jàkka ji wala indi taxaw nit di fanaan dem leen ba yor bu ngeen yoree ngeen ñëw doog a toog jug leen ñu jar suba ngeen indi xaalis bi nga woo ma téléphone balaa ngaa ñëw ma avec. But at least can I get a kiss or something before? nee na doo ko phone saa si 100,000. waaw ñaar fukki junni fóot na bàyyi ba indi beneen xaalis bi ma ne ngeen jug ñibbi jug leen. jug leen suba ak jàmm ngeen kii fanaan fan. Daaru gaawul. gaawul yéex na ba bëgg a dee suba nag su ngeen joxee xaalis ngeen ñëw dégg ngeen fu ngeen dal fii. ñu ngi mel nuyu ma waa même tey. ok bye. I love you. Fine. li kii ak sikki ma bi mel ni génn bay naan ma caan ci si sànni. waaye dëkk bi tañ nekk bi ci gën a jox na de muy mun na yàgg di dem di wër ko takk te du ko am mooy toog ci kër gi di ko gérer. mais ça va yow ana sama waa ji. xam naa yow ñëw yàgg trop bon expliqué naa ko ça va dina vision bi moom yàgg nañu xam nga miin na temps bi y a pas de souci. man nag problème bi la am de man sama rab yi retard lay bañ. non yow xam naa yow tu as toujours été comme ça yow moom boo ko gars yi ça va tranquille. même madame Sarr dafa am lu doon dem moo tax finalement nee na daf ñuy rejoindre fii quoi. mais ça va confirmer na mi ngi ñëw. si c'est bon. ok donc il ne va pas tarder nañ ko xaar. mais yow naka sa affaire yow ça avance. bon ça va hein, franchement. man fi mu toll nii waaye à l'aise fi mu toll nii moom mun naa ne parents yi woon nañ ma pour ma ñëw ñu toog ñu waxtaan. Et puis on finalise. En tout cas, il y a une petite SD. Yeah, les potos! Regarde-moi ces têtes en haut. Ça va? Avec la nugget dem? Ouais. Ça va, man? Qui? Ça va, frère? Yeah! quoi? Ça va, léegi dafa am ay lekk ah. Ouais, dégg nga. xel moo t'as grossi toi. Mais je peux me jouer mais welcome baay. toogal. léegi laa lay jàmbat ma ne yow yaa ngi en retard. Naka mu? Ça va mon frère. Les grands temps yi leer nga de. Regarde comment il est. waaw mais nii la quand tu es au frais il faut que ngay leer. fromage dañ koy lekk kenn du ko diw. mais le gars là tu le vois comment il est. mais bàyyi ma koy diwoo de temps en temps. nga xaw a leer tuuti. mais nag du pour kenn nag. leer bi yëpp pour business bi rek la. non xale yi léegi teg naa ko fële de côté. waaw fii nga nekkoon di galérer di jooy ndax benn. dafa dekkee non mais oh ça c'est une histoire ancienne. non fàtte naa kooku fàtte naa loolu. bon c'est vrai que bon xam nga am na ay séquelles. yu nekk fii mais bon léegi je me concentre sur mon business. léegi tout ce que ne vous tue pas vous rend plus fort. yow da nga war a relever waat nga jóg ne ci biir ñoom. am na ñu baax. non mais xam nga. en tout cas yaa ngi des xam nga madame sax xool. kii lu muy wax nii man bokk mag yéen xam nga mag yéen moom. il a atteint son apogée. man dama ko ñeere. non mais arrête ak yi fan lay concrétiser. man mel mag yéen man mel ma ni yéen. t'as tout compris sauf l'essentiel. mooy la. la même chose. dama ko ñëwee et puis moom. waaw ñu la wax xale bu baax la gis. ok super waaw ñu ngi premier étage ok c'est ça. xale bu yéen di fort. il était traumatisé mais il s'est ressaisi. non yéen nag may bëgg a jaaxal léegi. yéen nag may bëgg a jaaxal. ah non yow boy. non loolu dootu ma ko ndax. Eric. oui yaay oui sama. oui. Qu'est-ce que tu as? Oui sama. Dama malaise. non mais man je rêve wala lan man. Viens t'asseoir. oui. Fais le malaise, on a malaise là. J'ai ouvert mon frère. non mais man damay gént wala. C'est mes frères Enrico ak Sergent ñi ma doon wax. oui. non mais Sergent. xam naa malaise la quoi. tu rêves les yeux ouverts. yow Hakim nga ne kii kan la. kii mooy Maimouna sama jabar ki ma nar a takk ma femme. mais Mounas bi ma doon wax mais kii la. non xam nga yéen da ngeen koy kaf nag. non c'est pas possible. non mais damay gént wala lan man. Hakim kii moo tax ma doon détourner xaalis bi. di ko solal. di ko jëndal oto di ko yóbbu Dubaï mais kii la. c'est ça. tu sais que tu es mon frère. dara duñu boole. yow tam pare. gis nga ki ma toppatoo woon di ma jox may lekk ak naan faj ma ba ma wér. vipère bii la. mais gars yi li ngeen di wax ne mënu ma ko gëm. man nag je veux pas être désagréable. je veux même plus le voir même en dessin. je me dis tee ko dem leen ngeen réanimer ko man bëggatuma ko sax gis. c'est fini ah. Sergent.
kii dafa déplacement ak garant. xam naa ne magu Akim la Adja Fall expliqué ne ma moom nga demoon këram mu toroxale ba nga ni tot. yooyu kat kii magu Akim bi la maman Marie ki ñu demoon yóbbuli valise ba. mu ne. diante xoolal loolu fa xewoon yëpp Adja Fall nañ ko fàtte àdduna amul solo. Daaru ak Maymuna lépp lu ñu mel tey man la. ma jëlee. xam nga doom bii fuur. man xam ne boobu bu baax. ñaar laa ci wut. xooyal benn naan xooyal benn jox la. ëpp naa def na xëppoo suñu si ma. da ngeen di fuur de. man koo ba jinjeer bii. jéeg soxor bii. dootoo ko defati. man rek. yow nag man soxor kele. dama lay détacher pièce par pièce. nga yaakaar ni pare naa. ma dajale war la ba nga baax. ma aayoo ne la. lii de laa wax.